gudd fan mucc wala yàlla bari il Muntaxa wayatu fi Ndakaaru yaram bi Makar Cheikh Muntaxa yàlla bari yàlla doole tila gudd fan mucc wala yàlla bari yàlla doole borom gaal gi jël gaalam gudd fan Cheikh Muntaxa gudd fan wala gudd fan Cheikh Muntaxa sama ma demoon géej gudd fan wala gudd fan Cheikh Muntaxa sama ma demoon géej gudd fan wala gudd fan nee na ku dem ma dem jëmul ma dem gudd fan wala nee na ku dem ma dem timul ma dem gudd fan wala dana ndal moom di dem gudd fan wala dana ndal moom di dem gudd fan wala gudd fan wala أفوت بالله بالنديت الكل الله دروف الذي ينترفتهم ولا تواجئ الداعي الله أنا زبار الذين واجهت لي سولا وذهبت بما أباؤي الله أنت زبار الذين وجل لي سملا وقد سألت بما أباه الله بنا بلا أير لن زرين زيد أي بديو أحمد مامبامبا يا دم جلد لا واتوبا Kimbalaysa danga gëm Yàlla boole nangu dog bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am talibi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc